5M TV Sénégal. mbokk yi suivre 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. ab passager escalier bu ñu defar sëriñ Mountakha Mbacké ci jumaa ji moom nag sëriñ Mountakha Mbacké kenn ci taalibe yi rek moo ne dafa yërëm sëriñ Mountakha Mbacké ci ni mu yéegee ci escalier yi moom mi nag di wuyoo ci turu sëriñ Souley Diagne moo ko defaral lu ni mel muy loo xam ne nag lu taaru la nekk lu rafet moom mi nag di sëriñ Souley Diagne sëriñ Mountakha Mbacké sant na ko gërëm ko ba ñaanal ko mu nekk loo xam ne daal lu am solo la ndax ki nga xam ne moo di sëriñ Mountakha Mbacké moom maanaam lu nekk yell na ci moom ndax gi ñu ko defal yell na ci moom ndax mag la te escalier yi dafa xaw a sori loolu nag waral ki nga xam ne moo di Serigne Souley Diagne defal ko essentiel bu rafet fële ci Touba ci jumaa ji kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.